ak Ndom Seck Alla Seck ndeysaan mu nekkoon moment bu doy waar. ndeysaan lii yàgg na kon. dëgg la yàgg na. ban année la. lii 81 lay doon 82 ans yàgg na de. waaw kii de moom mën na maa jur rek. déedéet moo la waaw moo mag waaw. mais papa bu loolu weesoo ñu ngi gis corona bi. sonal réew mi. sonal réew mi loolu xale yëpp. dëgg la. nga gis ni ñu doxalee ñii ñu ngi xeexal ak alkaati yi. ñu ngi leen di wax pour ñu yem. wala ñu toog benn place. loo ci xam ndax réew mi buñ ñëwee Youssou Ndour moom. macha allah buñ ñëwee Youssou Ndour macha allah. jërëjëf ñëpp duñu àggali waaye loo ci xam. dëgg la waaw jërëjëf Balla man je pense que ni ci njëlbeen bi amoon na ay jafe-jafe. ay incompréhension parce que lu la bett mën la bu jékki-jékki rek taxawal la xale yi léeg-léeg dinañu déborder. et puis am na ay conditions yoo xam ne ci biir kër yi des fois dafay jafe mais je pense que bi kilifa yi génnee wax ak ñoom fi mu ne ni ñëpp dellu nañu à part quelques incidents may bëgg wax ne que li am importance surtout du buzz bi li am importance moom mooy ku nekk jël sa bopp def ne yow yaay docteur bi war a xeex corona bi donc def la sant da nga moytu li ñu la tere maintenant nag débordement mën na am mais je pense que ni c'est pas la peine de mettre de l'huile dans le feu actuellement aujourd'hui nañu wax xale yi ñu continuer di def les mesures yi nga xam ne sant na leen ko te considérer li passé woon nag comme incident parce que xale yi Sénégal nag réewuñu tu vois am nañu kilifa am nañu wayjur am nañu wasila am nañu kilifa boo leen dégg yow mi yaa ngi am na loo xam ne su ma la ko fekkoon nga def ne bu ma la ko wax nga ba ko dëgg la te loolu am nañ ko donc fi mu ne ni avançons na mooy góorgóorlu nañu avancé waaw dëgg la waaw papa dañ ne buñ ne Youssou Ndour dafa bokk ci réew mi waay bokk ci ñuy doxal réew mi boo waxee ñu dégg boo wooyee àdduna ñoo lay dégg dëgg la ñu gis ay nit ñoo xamante ne dañuy jóge ba bitim réew mu mel ni président bu mu munti doon je me rappelle bien am na benn Obama ba muy ñëw fii Sénégal nuyu ñëpp mais ba mu accès ci yow dala okkalaat waxtaan ak yow kottu la dëgg la loolu lan la papa loolu lan la parce que sénégalais yi waxuma sax sénégalais parce que monde entier dañ la bëgg macha allah loolu lan la liggéey la wala li nga doxalee ci sa liggéey ba ñëpp respecté la dëgg la waaw loolu nag dafa yàgg liggéey bu yàgg la tey comme ni ma koy waxee coono du réer ñu nag Balla dëgg yàlla daf ñu dimbale jàppale ñu gannaaw Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a bëgg tette ñu ba ñu nekkee ndaw ba léegi ñu dem nag def liggéey boo xam ne que daanaka lël la def nañu àdduna lu mat fukki yoon wër nañu àdduna lu mat fukki yoon télévision bu mag bu nekk taxaw na rajo bu mag bu nekk taxaw na journaux bu mag bind nañ ba ci fu nekk manifestation yi gën a rëy Wembley tëgg naa fa Madison Square Garden tëgg naa fa tëgg naa Stade de France tëgg naa fépp donc yooyu yëpp nag mooy waral ne que nga xam ne que nit ñi dañ lay xam ci monde bi et que monde bi nag ñi lay ci xam ñi ci siiwul ñoo ëpp mais léeg-léeg nag nga gis ci ñoo xam ne dañoo siiw dañu ñëw nag wane seen bëggeel ci yow mooy doon di suma xarit la léegi Obama sama xarit la dañuy jokkoo di waxtaan sama xarit la mais boobu temps la ma doon njëkk a gis parce que dafa mosoon a bëgg sama musique bi mu wàccee nag affaire boobu am mais loolu yëpp man Sénégal laa koy santé waaw dëgg la du man de Sénégal la dëgg la yi dafa am lu fi ne macha allah dëgg la te ñun ñëpp mën nañ ko représenté yow mii am na loo ciy représenté man am naa lu ma ciy représenté ñeneen am na lu loolu yëpp Sénégal la mais coono daal du réer loo coono du réer waaw ñu gis la papa ngay am loo xamante ne nit doomu aadama yi ñii bëgguñu ko dem mais dañ lay gis luñ la mën a wax ci àdduna mos ñoo gis suñu papa Youssou Ndour tontu doomu aadama te nit moo ngi koy wax lu ko neex ci àdduna lan moo waral loolu secret la wala lan non kii la rek pour avancer xam nga boo bëggee avancer doo nekk di xool ci ginnaaw et je pense aussi que ne àdduna moom des fois aussi ngay mën a passe yenn affaires yi man déjà aw ma beaucoup de jot boo waree toppatoo sa jaboot toppatoo sa liggéey ak casquette yi ñu yore boo fi nekkee nag bëgg a tontu chaque minute dafay métti
moo tax ci weer bu baax tàdd wi ñu nekk nii maa ngi baalu ak ñëpp di baal ak ñëpp ñëpp a ngi lay baal waaye bul faale xam nga man li ma way ci way boobu rek bul faale te dee ko sóoraal léegi bul faale te dee ko sóoraal maanaam lu nit waaye di ko sóor lan la war a sóor waaw da nga koy sóor mais bul faale da ngay avancé mais dee ko sóoraale ndax léeg-léeg critique léeg-léeg nag Balla critique mën na baax dëgg la léeg-léeg kenn critiqué la wax la loo xam ne dina la tax nga gën a avancé am na benn way bu ma doon way naan man léeg-léeg samay noon peut-être du sax ay noon mais samay noon ñooy tax ma def lu baax parce que mën nañ la critiquer si lana loo xam ne ni que nit mën na la sedd ci gaalu xaj mais bu ca lekk donc nit tamit mën na la conseiller loo xam ne ni que critique la mais mu jariñ la ëllëg donc daal loolu laa leen di ñaanal loolu laa lay ñaanal yow nag le lion yéen ngeen nekk ci yoon boobu di ñu bégal di taxawaay bu mat sëkk lii ngay def ni am na solo ñu daal corona waaw boo gisee ma wax loolu ñu ngi lay gis yaa ngi def live yu neex wax dëgg yàlla père ñi ñu ngi ciy kontaan ndax yàlla suñu borom moo dogal tey loo dugg moom barke donc ndimbal suñu borom la ak mbiru yàlla la waaw ma ne yàlla moo dogal gis nañ la te yaa ngi def ay live yu neex Sénégal yëpp a ngi lay déglu loo dugg yàlla suñu borom daf ci barke nga koy santalee yàlla suñu borom ñu ngi la koy gërëmee yàlla suñu borom parce que yàlla moo ko may nga taalibe Serigne Touba ñëpp jërëjëf waaw beneen bi aussi tamit ñi benn question rek wala ñaar xam naa ne amoo jot ndax li nga ma nangul mosoo ko nangul doomu aadama non yow dafa am sama papa nga sama lépp nga dëgg la waaw papa léegi dañoo gis ne son bi ñuy ñaar mooy bi nga njëkkee woy Bercy nan la mar bi nga njëkkee taxawee France di woy mais gis nga bi ma njëkkee way Bercy dama am suma benn xarit te yàlla na ko yàlla xare àjjana suma mag la woon muy Jacques Higelin chanteur français la moom mu njëkk a yóbbu Bercy kooku dafa amoon doole France ba nga xam ne dafa jël Bercy 1 mois chaque 2 jours mu joué mu jël ma woo ma man ak Mori Kanté man ma yóbbu sama orchestre ñu dëkk Paris chaque jour ñu dem dëkk looloo tax bi ma njëkkee ñëw Bercy dama ne fii de place bi xam naa ko bu baax miin naa ko bu baax donc bi ma njëkkee tëgg dama ni lu jot yomb waaye coono du réer parce que kooku ma ko invité woon ma koy defal première partie man ak Mori Kanté ma dem ba fay tëgg boobu temps am naa sentiment wu que ne am na yoon bu ma jaar parce que yoon rek moo lay mën a jëmale fenn xam nga dit du naaw dëgg la waaw donc yoon rek da ngay jaar ci yoon pour mu jëmale la fenn donc bés boobu kontaan naa trop et puis ma sentir que ne mën naa gën a dem noo ko dundee ak jour boobu noonu ak sénégalais waaw sénégalais yi nag dañ ko dugg ndax tubaab bi bi ñuy laata joxe ak autorisation bi ñu doon wax africain yi mbaa du ñu ñëw foofu yàq salle bi mbaa du ñu def lii et cetera ñu ñëw fa solu yoo xam ne def fa spectacle boo xam ne tubaab bi ñoo ñu doon tàccu dëgg la macha allah kontaan nañ trop léegi benn question rek nga ñu xam naa ne gars yi ñëpp a ngi lay nuyu gis nga message yi ñu ngi dem ñëpp kontaan nañu trop Thierno Mbaye mi nga xamante ne Serigne Mame Fatou mu ngi lay nuyu Mouri Badji mu ngi lay nuyu Serigne Balla Gaye ñëpp a ngi lay nuyu jërëjëf waa France waa New York léegi question bi ma lay laaj mooy maanaam son bi nga woy ne bugguma am doom loolu man damay toog di ko xalaat bugguma am doom bu añee du reer wala kenn du ko ñee loolu lan la ci jeunesse bi loolu mooy société bi da ngay gis société bi muy dem ci ñi koy yore wala ñi koy doxal wala système yi nekk nga dem ba tiit nga xamee ne que yow sa wàllu bopp di nga dem ba nga xamee ne que li nga da ngay dem ba ci biir nga ne ñoom ñooy way bi waaw da nga koy wayal ay nit léegi nag nga ne ñoo ma koy way du Youssou moo koy mais dama koy wayal ay nit sama baat la jaare ñu ne bëgguma am doom bu añee du reer parce que dañu xam ne que séddale bi matut ñu ne bëgguma am doom am ay jafe-jafe yu muy def yoo xam ne que dina ma sonal ci àdduna donc balaa maa am doom naa ko préparé bu ma amee doom naa ko ne responsabilité la dama war a topp ci ginnaawam dama war a veiller à ce que mu am diine am lii ba nga xam ne que sama xel dina dal ndax nit nag doom dafa fort ci moom waaw dafa fort
dafa fort macha allah. ah xam nga ne loolu doom dafa fort dafa fort. waaw dafa fort. Double Less. bu sàccet taxawee. xolam. wala ngay taxaw xolam. dëgg la. ma ne ñooñu daf leen di protéger. dëgg la dëgg la.